yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu. ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq teew na fii encore une fois ci gétt gi moo di ñetteel bi yoon mu teew fii nga xamante ni moo di gétt gi nekk ci ginnaaw këram. mel ni sëñ bi mu ngi ñëw di saytu gétt gi mel ni ñaari fan moo def ci màggal gi mu ñëw saytu liggéey bi moom nii la koy doxalee saa su nekk day ñëw di saytu liggéeyam chaque jour day génn di dem di saytu liggéeyam di xool fépp ba ci baas yeeg yëpp moom nii la koy doxalee te di mag ñu koy ñaanal loolu mu yàgg fi wér Mbacké te ànd ak wér mu mel ni rek àndoon nañu également ak ñi nga xamante ne ñoo di waa gétt gi ñu wax ci wàllu jëf mu mel ni rek jëwriñ am na lu ma ci jotoon dénk waaye loolu day dëggal li nga xamante ne rek moo di jëf ni mu amee solo ndax sëñ bi kat bés bu nekk dina ñëw teg bëtam ci li nga xamante ni moom la taalibe yi jëf mu mel ni kon dara sikkiwul ci li nga xamante ni moo di sëriñ bi boo ko jëfalee am payam mel ni jëf du niil jëf du niil li maam Cheikh Ibrahima Fall woote woon jëf lay woote jàngal taalibe soxna Kenge donc ba tey ñi ngi ànd ak seen télévision Makarimal Akhlaq TV mu mel ni nag jamono ji nga xamante ne yaa ngi waxtaan ak Modou Baye Fall sëñ bi teew na fii nga xamante ne rek moo di ci gétt gi fas yéene saytu li nga xamante ne moo di jëf yi nga xamante ne taalibe yi ñu ngi koy def waaw sëñ bi moom ni la koy doxalee saa su nekk day ñëw di saytu liggéeyam bi di xool fan la toll day wër di xool fan la toll fan la liggéeyam bi toll dëgg la Mbacké Balla Aïssa ñu koy ñaanal loolu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mu mel ni teew na mi ngi noonu donc sëñ bi mi ngi sol lu weex nekk ci biir oto bi nga xamante ne rek moom lañ ko xàmmee mu mel ni mi ngi ànd ak mbooloo mu takku moo nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene ñëw xool li nga xamante ni moo di jëfu taalibe yi nag xeebuwul benn yoon soxna Kenge nee nañu nag nee nañu xar nee nañu lu nekk rek mi ngi fii di gileem di lu ne rek boo ko xoolee da nga koy gis fii mu yéemee lool mu mel ni bés bu nekk nag dina wàcc di xool li nga xamante ni moo xew fii ci gétt gi mel ni ñoom xeebuñu ginaar nawuñu tamit gëléem lépp mu ngi ci biir loo xalaat rek mu ngi ci biir lépp ay naat ginaar xar bëy bàyyiwuñu dara lépp ngi fi nga xamante ni moom moo di ci géttu Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu di ñaanal bu baax tamit mbokk taalibe yi ñuy ñaan di leen gën a ñaax ci jëf gi ñu gën a yokk jëf gi ndax jëf kat du nii jëf du nii di Cheikh Ahmadou Karim Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ni ko waxee woon ndak wér solo moo day liggéey ci biir di liggéey ci biti man ñi ngi dalal taalibe yi gis nañ ne ni ko démb Makarimal Akhlaq TV moo amoon exclusivité ànd ak li nga xamante ne moo xew waaye ba tey technicien bi di ma wan ne ma ngay daw jëli ko ñu bàyyi ko mu dem te ñëw leen nga gisee li nga xam mi ngi noonu moom la ñuy topp nii sax Kenge moom la ñuy topp nii oto baa ngi nii li ngay gis nii oto sëñ bi la sëñ bi mi ngi ci biir mu mel ne saytu woon na liggéey bi ba noppi ci loolu la ñu nekk ba tey ne ànd ceeg suñu ay caméraman ngeen koy suivre ba tey ci Makarimal Akhlaq TV mu mel ni sëñ bi taxaw na oto bi taxaw na jamono ji taxaw na waaw sëñ bi baax sëñ Xaadim Mbacké lay dem nii moom Cheikh Abdou Karim Mbacké moom yaa Ami Mbacké moom yaa maam Ami la jox sëñ Xaadim Mbacké macha allah la ñuy dem nii ànd ak sëñ bi comme ngeen ko toppee bi ko topp macha allah waaw mu mel ne pèlerin ñëw nañ bu baax fii ci Touba sëñ Xaadim mu ngi noonu di ñëw di ñëw ci baayam bu sell baayam bu tedd bi mu ngi noonu di nuyu kii femme ga xali femme di baayam bu tedd bi Cheikh Abdou Karim sëñ Xaadim mu ngi noonu di ko nuyu am na lu ñuy waxante am na lu ñuy laayante biir ñu ngi noonu di waxante di laayante biir ñoom ñaar ñoom ñaar ñu ngi laayante biir Cheikh Abdou Karim Mbacké ak doomam boobu na nga xamante ni moom moo di Sëñ Xaadim Mbacké Paquetas moom yaa maam Abi la joor mu ngi noonu taxaw ak moom di wax ak ñoom ñu ngi laayante biir ànd ko seen télévision Makarimal Akhlaq TV ni nga ko waxee soxna Kenge mu mel ni journaliste également daw nañu wut si ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou Karim Mbacké mu mel ni rek am na lu ci bëgg dool ñu dem mel ni sëñ Xaadim mu ngi noonu di wax ak moom baayam bu tedd ba di Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu mu ngi mel ni dafa am ay kàddu yu ñu koy dénk seetu liggéey ay ca ma ngay départ ba tey ñu ngi noonu di wéy ànd ak ba tey sëñ baa ngi départ seetu liggéey bi ba tey mi ngi départ ñu ngi ci topp fii ci Makarimal Akhlaq TV ba tey ñu ngi ko topp ba tey ñu ngi ko topp moom sëñ bi ba tey ñu ngi ko topp ci Makarimal Akhlaq TV mu mel ni sëñ baa ngi nii ci woto bi Mbacké Balla Aïssa yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér ba tey rek mi ngi naan amiin moom sëñ bi ci oyofam ma nga naan lool te wér ci Mbacké Balla Aïssa ñu wéy ànd ak moom sëñ baa ngi nii ñun ñi nga ko topp ànd ak moom ci liggéey bi mu mel ni moom Mbacké fi mu nekk nii daal visite de terrain lay duróol kenn xamul lu mu doon waaw loolu mooy saytu màggal gi day saytu programme bi fan la topp mu mel ni ñaari fan moo topp mu mel ni daal ci mat mbooloo mi topp sëñ bari na lool waaw mbooloo mi bari na lool ñu ngi doon ànd ak suñu Makarimal Akhlaq TV mu mel ni rek dara du leen ci raw incha allahu rabbi dara du leen ci raw incha allah Makarimal Akhlaq TV ànd ak sëñ bi ànd ak sëñ Abdou Karim Mbacké jërëjëf Mbacké Balla Aïssa yët sa kaam yow sa kaam rek ngay gérer
mel ni moom Baye Fall yaa ngi ñu ngi jiital ku ñuy ànd ak moom ak oto bi ñu ngi noonu di wéyal di dugg si kër gi. dëgg la waaw bisimilah ñu dalal ko ci biir kër gi mu dugg waaw ba mu saytoo liggéey ba noppi. mu ngi noonu di dugg si biir kër gi. moo ngi dugg si biir kër gi Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou mi ngi nii di dugg si. mu mel ni Serigne Baye noonu di wàcc di jàll fi nga xamante ni moom moo di salam boobu nga xamante ni fa lay recevoir gan yi fa lay recevoir talibé yi mu mel ni Serigne Baye noonu di ñëw noonu ko gisee noonu mu ngi noonu di wàcc sol yëreem bu weex boobu noonu Baye Abdoul Karim Mbacké Falilou yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne. ay ca mi ngi noonu yàlla na fi yàgg lool te wa ànd ak wér ma ne amiin soxna Kenge mu mel ne moom sëñ bi yegsi na mi ngi ànd ak délégation bu bëree bëri macha allah yàlla na fi yàgg da ànd ak wér mu mel ne ñooñu ñëpp ñu koy gunge wan ko seen cofeel wan ko gëm gi nga xamante ne am nañ ko ci moom ndax nag moom ngi toog fii toogaay sëñ Touba Xaadimu Rasuul toogaay sëñ Touba Xaadimu Rasuul toogi tamit toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall moom doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall lay doxee moom Baye Fall la Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou mu ngi noonu di jàll ci saalam boobu nga xamante ne fa lay recevoir gan yi comme ni ma ko waxee léegi rek mu ngi noonu di dem jërëjëf Mbacké Balla Aïssa nga yaay mi ngi noonu soxna Kenge sëñ Abdou Karim yegg si na ci barab bi comme ni ko waxee biir mu di barab bi nga xamante ne fi lay dalalee ay ganam waaw mu di barab bu sell bi nga xamante ne képp ku baax toog na fi dëgg président toog na fi dëgg ministre toog na fi waaw kilifa diine toog na fi waaw kilifa aada toog na fi journaliste toog na fi waaye doomu aadama boo xam ne dafa sàkku si ñaan rek ñëw na nekk si kii nga xamante ne moo di jëmm ji di sëriñ Abdou Karim Mbacké ci yëg-yëgam ci baaxam ci yërmandeem bu dalal leen fii ñoom moom noonu lay dalalee ay ndongam xeebul kenn képp ku ñëw mu ne moom ñëpp la yemale loo yor ak loo yoru ku yor fukki dërëm ak ku yor ay millions la yemale moom Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou mu ngi noonu dugg na ci biir saal bi mu mel ne ñu ngi bëgg a jàll ci biir waa jërëjëf ay bés a ngi nii ñu ngi fii nga xamante ni moo di Ndindi ak sëriñ Abdou Karim Mbacké nee naa leen en route vers le màggal la ñu wax bés bu nekk ñu ànd ak yow daal di waajal màggal Touba ay ca leen topp leen ñu woy daal dox ci programme bi ànd ceeg suñuy caméra yallahu bil Mustafa sindidi yallahu